Fall nga ñaanal leen ñu jekku ndigal te gudd fan te wér loolu dong lañ bëgg ah soxna Dia waaw waaw 570 def na benn de ak njaboot sëñ Touba bi yëpp jërëjëf ak waa Lambaye ak waa Touba ñëpp ñëw nañu Fall di sa njaboot sëñ bi daal suñu laaj dafa wax ne rek nga ñaanal leen moo tax nañ jaxat loolu la ñu wax rek nga ñaanal njaboot gi Fall ba ñu jekku ndigal ñoom loolu doo leen bëgg nu ñu gën a jekkoo ndigal rek moom moo leen gënal ndax bëgguñu xamuñu mënuñu waaye bëgg nañoo jëloon nag Cheikh Fall te yéene na loolu liggéeyal maam Cheikh Fall ci jëmm ji ndax da nga ne naa waxoon àjjuma ji weesu ne leen kër Cheikh Fall amatul bokk jëma fi jëriñ la daa bëgg nga ñaanal leen ñu gudd fan te ànd ak seen way jur yii di soxna Njaxat ak seen Moodu mii ak njabootu suñu Cheikh Fall Khady Gueye ak waa Lambaye ak mbokk taalibe yëpp ñu gudd fan te wér waaye nag loolu gën a fàggul rek bayut ñoo ngi ñaan nga fàggul ñu gudd fan ak wér ak jekku ndigal léegi laa koy fàttali Modou Ablaye te Jannatu Mahwa ma ne waa Bambey daa leen indi nag waa Dakar indi nag nga yeewee nag yi ne yóbbu ko suñu Modou Ablaye ñu toog ci suñ penc ci bopp ma teg ñaar téeméer keesa ndawal màggale ko Touba waaye booba dama ne woon fàggul Ibra Fall kanam gi noonu def nga ko ba tàyyi mais saa yu sotti rek da ngay mer ba merewaale ma ne ma su ma leen ñëw daa dugg seen dëkk te tëj nekk ñu peese ji ndawal am na màggal boo xam ne xar bu jigéen lañ màggale waaye loolu lépp ak fàggul woon loolu ñaan na nga fàggul soxla si gudd fan njaboot bi gudd fan taalibe yi gudd fan ñoo ngi la koy ñaanal nag nga ab dogo bu ñaanalee sëlmën dana ko dal waaye ab sëriñ bu ñaanalee dongoom dana ko dal ñu ngi doole yeesal suñu jaayante nag ci yow nii suñu bunt Cheikh Ibra Fall fukki ndab la ak juróom benn fukki yëpp juróom mooy gàtt yi benn mooy ginaar yi muy fukki ndab ak juróom benn jërë ngeen jëf assalaamu aleykum ñoo ngi sant nag bu baax di leen jaajëfal ci jëf ji ni ngeen ko seqal ñëpp fu waay bàyyi ko ñu leen jege ak ñu leen sori lii ku ko xool xam ne jëfi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra la lii rek mooy ñuy jëriñ waaye nag yéen a nga ci yoon wa de yoon nag ku ci dox booy dox ci yoon ngay jaar soo doon àgg nag da ngay dox rek ba ne toog la sëñ Cheikh Fall Baye góor daan wax ne aw yoon ku dox rek a tax ñu wut ko waaye ku toog taxut lii ngeen def nag Cheikh Fall rek ngeen ko defal waaye seen bopp ngeen ko defal ndax sëriñ bi moom moo am pay dafa am pay ku ko lebal benn bu fay la junni ñoo leen sant bu baax ci liggéey bii ak jëf jii ak taxawaay bi ngeen ci am ak parce que bi ngeen ci am ak yéene ji ngeen ci am ak
bëgg gi ak bëgg gi ngeen ci am ndax loolu moo yoon ñi nga xam ne moom la seen maam jaaroon ba am lu bëgg Sëñ Tuubaa bu ko liggéeyal rek ak yéene ak bëgg ak pas-pas mais yàlla na saa borom fay amiin dafa leen wóor tawfeex ak xéewal ñu ñaan yàlla na ko téye been amiin barkat Cheikh Ibra yàlla da nangu na jëf ji alhamdulilah la waxoon léegi rek barab bii jëf ji ñu tege rek suñu borom nangu na ko ndax la ko jiitu laa xam daanaan toog fii ñu génnee fii ndogo yi ci biir kër jigéen ñi muy fukki bool ak ñett muy fukk ak ñaar ak super bi muy ceeb ñu teg ko ci oto yi yóbbu ko Touba jamono Cheikh Abdou Lahad la ko suñu modèle lay tàmbali woon waaye lu jiitu loolu que Cheikh Ibra la tàmbalee te Cheikh Ibra ba tasaaroo bii ko Cheikh Ibra sëñ Modou Abdoulaye nag wàll mi ko Yàlla jox wàll mi ko ci Yàlla jox mu téye ko di ko doxal ba ñëw si ñëpp laa sant loola mu matale ko di ko def ba bu Yàlla sàkk ba weeru jeex waaye nag mu doon ci cër bii fàggul ko boppam matale ko kóllëre diggante sëñ Basiru ak sëñ Ablaye Fall Ndar digganteem ak sëñ Moustapha Basiru moom sëñ Modou Ablaye mu tàmbalee ko ci benn cin benn bool lamb ci poosam Aliou Faye ne ko yalwaani majjal loo amandi ndax li fi nekk ka Sëñ Tuubaa la jëm ndax du fi nekk Sëñ Tuubaa moo ko moom xëy na cee def lenn waaye segam na ma ay ndogu yoo xam ne kóllëre la sama àll bopp laa koy defee mu jiitu ca loola léegi cin la woon ak ñaari bool te agarit ñaar téeméeri bool yu tegal loolu nag mooy payib yàlla yàlla boo ko jëfalee bu lay fay da ngay yaakaar ne day ñuul yàq jërë ngeen jëf yàlla ñu may fii fekk day amiin bu gudd fan ak wér yàlla saxal leen seen barke barke Cheikh Ibra taal leen loxoy te amiin rayo